auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm, mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo. képp koo xam ne yaa nga ne ba agsee ci moom dana ko jariñoo ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét muy ñëpp jariñu ci. bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé ngeen aimé vidéo bi, mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot. di la fàttali yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw, boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi, mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj. di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll buñ koy jàng ñu koy bind ci ay kaye, mais aussi di def exercice yi ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër gën a mokk ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe. tey nag mooy sunu 12e leçon, maanaam mooy sunu leçon fukk ak ñaareel bi. képp koo xam ne leçon yi jàll raw na la da ngay dugg ci biir chaîne bi nga seetaan ko. képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi rek nga abonné, bu ko defee man di jot vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir. kon ñu tàmbali liggéey bi, bismillah. a ash h du ashhadu a an laa i laa laa ilaaha i all la illa all laa hu illallahu ashhadu an laa ilaaha illallahu wa a ash h du wa ashhadu a an na anna mu ha am ma dan muhammadan a ab du hu abduhu wa ra su lu hu wa rasuluhu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon loolu moo doonoon sunu leçon tay bi. ñu def benn taxaw seetlu bu ndaw ci baat bi di laa ilaha ilaha diggante laam gi ak xaa gi. bu ngeen seetloo di ngeen ciy gis benn xëcc, da nga ciy dégg benn xëcc boo xam ne booy jàng da nga koy xëcc, te booy bind doo ko bind, te boo xoolee doo gis xëcc bi. loolu nag pour ñu jox la ci benn takk-takk boo koy xàmmee mel na ne du yomb. liy tax nag nga xàmmee ko dëgg-dëgg mooy yàgg liir ak yàgg koo seetlu ci ni ñuy liiree. lu mel noonu ñëwaat na ci illallahu ci diggante laam gi ba tey ak xaa gi. boo seetloo di nga ci dégg allahu illallahu, mooy fii loxo bi nekk. di nga ci sentir benn xëcc boo xam ne booy bind doo ko bind, te booy liirit doo ko gis, maanaam looy wax la rek waaye doo ko gis. kon yu mel noonu mel na ne bari na fu muy ñëw. ba tey lu mel noonu feeñ na ci abduhu. baat bi di abduhu fii loxo bi nekk, boo seetloo yaa ngi ciy xëcc hu gi yaa ngi koy xëcc, te waaw gi ko xëcc gisoo ko. ba tey wa rasuluhu noonu la demee, hu gi xëcc na te waaw gi ko xëcc feeñul. am na ci yenn téere yoo xam ne nag
xëcc gi dañ koy indi bind benn waaw bu ndaw ci suuf. yooyu yëpp danañ ci dikk incha allahu rabbi def ci ay leeral. kon ñu teewlu ñu liiraat ko benn yoon. ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon loolu moo doon sunu leçon tay bi ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.